Allahu akbar, Allahu Khamsa Dina akbar. TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. kon inshallah ñi ngi dellusiwaat ci téere bi ñu tuddee safahaat min taarixi Sénégal abral usur nga xam ne ñi ngi woon ci bunt bu njëkk bi nekkoon bu mag bi njëkk woon ci bunt bu ndaw bi nga xam ne moo tegu ci suufam tolloon ci ñetteelu gëstu bi comme nañ ko xamee macha allah ci lañ tolloon mu nekkoon culture mu nekkoon li nga xam ni moom la Sénégal yi gëmoon bi islam di laata ñëw loolu la ñuy continuer su ko defee wakkaane minhum amoon na ci sénégalais yi man yu'min bil jinnil mas'ul ñoo xam ni dañoo gëmoon al jinnul mas'ul mooy jinn joo xam ne dañ koy responsabiliser kan moo ko responsabiliser seen maam yi ala anna ajdaadahum al awail mooy seen maam yu njëkk ya taahado ñoo kóllërante woon nag ma ifritin minal jinn ci kuyum jinne lii taawanu maahu ñu jàppalante ak moom alal umur addunyawiya ci mbirum àddina su ko defee ñu ne ko dañoo bëgg suñu njaboot comme que yéen da ngeen gudd fan dañoo bëgg dénk la dama bëgg dénk la sama njaboot ci lépp loo xam ne mbirum àddina la moo xam ci wàllu lekk gi la wala naan gi la wala kaaraange la su ko defee muqaabila xidmatin xassa mu nekk loo xam ni pay ga mooy dañ koy liggéey boo xam ni liggéey spécial la liggéey boobu nag ñu dig jinne di yàlla tamit si moo naxaa dañ koy respecté dañ koy taqoo maadaamu ahyaa an fii ak ñu ngi dund dañ koy respecté loolu demee ni ki jinne leen nag dee leen def xàmb di ci sotti soow bu leen ko bàyyi mukk te lu mu yàgg xàmb bi bu leen ko toj wala garab gi bu leen ko gor wala bu leen ko soppeek leen yooyu condition la jinne ji doon joxe fii ak ñu ngi dund fii ak ñu koy respecté du am problème suma alal usrati su ko defee topp nag famille bi xifzu tilkal muahada mooy garder kóllëre googu baada wafaatihim gannaaw deewu bàyyeek maam yi baada wafaatihim wa imanihim bi zalika loolu ñu gëmoon dafa ahum puus na leen an laa yaqtulu xayatan ba duñ rey benn jaan daxalat daarahum boo xam ne dugg na seen kër illa baada inzaarihim laha loolu gën a bi ñu ko avertir salaasa maratin ñetti yoon su jaan duggee deneen ko yow jaan nga wala doo jaan su fekkee nga xam ne jaanu neen nga su fekkee doo jaanu neen génnal balaa ma laa rey su fekkee jaanu neen nga nag ci rey la laa jëm de su ko defee dañ ko wax ñetti yoon su ko defee su fekkee nag bañ na nag génnut nga xam ni kon jaanu neen la nga rey su fekkee nag génn nag nga xam ni ci jaan yi nga xam ni ci jinn yi nga xam ni ñoo lon ko woon ak sa maam ñoom la wa hadihi al fikra xalaat bi kanat waasi'ata nitaaq lu yaatu woon la ci zone bi amul woon rek Sénégal li anna al ax Camara Laye parce que monsieur Camara Laye al ghaniyul jinsiya nga xam ne moom guinéen la al katib al mashhur nga xam ne bindkat la kataba fii sirati zatiya bi mu bind biographie am fi kitaabihi ci téere bi nga xam ne mi ngi tuddee al ghulaamul aswad l'enfant noir soo demee ci livre boobu ñu mu tuddee l'enfant noir moom mi ngi fay nettali lii nee na inna walidahu
papaam axbarahu yawman am na bis mu wax ko anna hunaka hayyan mas'ula ni ko am na benn jaan joo xam ni moom leen responsabiliser pour mu garder leen moom moo leen di wattu taxduru ilal usrati léeg-léeg nag dina feeñ ci biir famille bi wa tazharu li ahadi afraadi ashiratihim bis nag dina feeñu kenn ci membre famille bi nee na loolu bàyyi ma ko waxoon fa qaala daal di wax moom bindkat boobu Camara Laay anna lahu xazu talaaqi tilka alxaya nee na moom moo am chance tasig janja fa qaalat lahu kaza wa kaza wa kaza janji ne ko nangam ak nangam ak nangam mi ngoog kama qasat lahu kaza wa kaza ba noppi nettali ko ni ko nangam xewoon fi nangam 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 lii soo demee ci l'enfant noir di nga gis mu fay traité loolu nga gis ne ndekete affaire jinne yi ñuy gëm nii ak di ko kii amuloon même Sénégal mais même ci Afrique noire daf ko matale woon kooku itam aussi mu jar a bàyyi xel wala kulli xaal ak lu mën a xew kanat zahiratul jinn fi Sénégal problème mu jinne daal ci Sénégal phénomène u jinne daal ci Sénégal wal ihtimaamu biha ak yittewoo ko jox yitte jinne wal imaanu bi annaha qaadiratun ala kulli shay ak gëm ni jinne mën na lépp moom daal moo taxaw taxawaayu yàlla gëm boobu ñu gis gëmoon jinne même ma dafa ahum bokk ci leen puusoon ila kulli zalik ci yii ñu nettali yëpp ñu jàpp naa ni ku am xaritu jinne wala mbokk jinne wala nangam jinne dara tawutu la te itam aaru nga moo leen puusoon mbirum seen liñ gëmoon yëpp di jinne wala mu yaktafu bi zalika emuñ ci sax ci di ko aw ci ay xàmbak ay tuur ak ay kan xamul inama kaanu yu xassisuuna ñoom dañoo jagle woon badul manatiq Sénégal yi yenn zone Sénégal yi minal mudunil kabira yi nga xam ne ay villes yu mag lañ dañ leen jagleeloon milkan lil jaan ñu nekk moomeelu jinne yi ñoom sax sénégalais yi dañoo mujjoon jël les grandes villes ville bu nekk ñu tudd ni jinne nangam moo ko moom waqtaruhu lahum asmaan ñu utal jinne yooyu ay tur faxus masalan jëlal rek mantiqat Dakar zone Dakar ensimati Sénégal xaaliyan nga xam ne moo nekk actuellement capitale du Sénégal man la kuuxaa ñu ngi ko moomee la woon jinnen benn jinne joo xam ne ismu turam lak daaw ñu ne lak daaw mooy jinne Ndakaaru wala mantiqati Kaolack soo ñëwee ci zone Kaolack région de Kaolack Mboose wala mantiqati Ndar soo demee Ndar Mam Kumba Bang jinne ji ñu ngi ko tuddoon Mam Kumba Bang wala mantiqati Tëngéej soo demee Tëngéej Mam Kumba Lambaay wala mantiqati Gorée soo demee île de Gorée Mam Kumba Castel waxaluma jaran ainsi de suite lakin jadir bi zikr waaye li jar a wax an na la mooy dañoo war a xam ni ana hazihi zawahir façon phénomène yépp faqadat makanataha jot naa perte place am ñàkk na valeur am indama daxala diin al islami arda Sénégal moom bi nga xam ne ci la diine islam dugg Sénégal wa ta'ammaqa abna'uha fi dirasati mabadi'ihi doomi sénégalais yi xóot ci jàng principe bu diine booba la affaire jinne yi commencé wàññeeku fa shammara ogasu man amana min abna'i hadha ash-sha'b ñi gëm ci doomu peuple bii ñu tudd Sénégal naxwa dirasati matawiyaati hadha diin jëm ci jàng li diini ji làmboo hadha diinil xaniif bii diini ji sell mi ngoog ñenn ñi nag sànni fële mbaaxu maam dem jàngi diine su ma xaamu bi tawjihi naas ñoom ñoo jóg di orienté nit ñi naxwa tawxidillah jëme leen ci wéetal yàlla wa tawakkul alayhi ak wakkilu ci moom wan leen ni leen yëpp ay caaxaan la yàlla mu am doole fa najaxu fi daawatihim réussir nañ ci seen woote boobu walam yabqa hunaka man yu'min bi tilka zawahir walam yabqa hunaka desatul
man yu'min bi tilka zawahir ñoo xam dañoo des di gëm yooyu illa shirzimatun qalilatun lu dul benn groupe bu ndaw minal muqallidina ñi nga xam ni dañuy imiter taqlidan ama nga xam ni roy dàq la ñuy doon nga xam ni imitation aveugle lay doon nga xam ni ñoom dañuy roy rek duñ ji ma seetlu leen orienté nga xam ni ñoom taqlidan amalil aadaat dañoo dof ci mbirum aada wattu xuus dof ci wàllu jaamu lu dul yàlla jaamu xërëm kooku ñooñ rek ñoo ca des waaye ñi ci ëpp tuubi nañ kama xadasa wa yaxdus lii comme ni mu amee fii noonu lay amee fii kulli buqatin min buqaa il aalam ci place boo dem ci àddina bi am na fu ñu gëm yàlla am fu ñu gëm xërëm am fu ñu gëm wa hakaza nii ma ko nettali xalla al islam fii qulubi shaab ci la islam wàcce ci xolu peuple bi makaana imanihim bi tuquus place bi nga xam ne fi lañ gëmoon xërëm ya bi fadli juhudi kibaarina al ajilla yàlla ak góorgóorloog suñu mag ñu baax ñi wa ixlaasihim ak seen sellal fi tawxiid ci wéetal yàlla wa xusni tawjih ak rafetu niñ doon orienté doomu aadama yi kon fii la gëstu bii di am tey ñu am fi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.